لغير ما يضرني حيث ورد وأسبن كل شيطان مريد بألف الشيطان لا نحو يريد ولق غيري اللعين حيث رام ضرا ولا تنل مني المرام وبسقاوة تطرد الشيطان لغير ما ملكته أوتانا يسوقه مؤيسا من الحفيظ وليس ينحوني بكيد أو لفيظ بتائه وجي توافه بسم الخديم barkeb aji màgg ji borom Tuuba rabbal wara amdan wa sukuran li shaykhina wa wasilatina wa kulliyatina huna wa hana daam aji màgg ji wa ahmadahu ala baabihi wa baabina fihi xudwatina jaalibatal maraaxibi fi aajilin ka aajilin li raaxibi wa ala abil muridina maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Fall baabil muridin saddil lisaani nawir janaani safi amaani wa sidd baray yaqulu abdullahi wa huwa ahmadu xadimu man sumaatahu muhammadu bismil ilahi wa huwa rahmanu wa huwa rahimun qaada lil amaanu wa bi kitaabatiya rabbi kulla mutaaliin li wajhi rabbi wa bi kalaami wa bil ishaara ihdi muridan yadlubul inaara waa daara ëttu waxtaane aji màgg ji ñoo ngi leen di nuyu ñoo ngi leen di siyaara ñoo ngi jiital ci nuyu bi ak siyaar bi sëriñ Mouhamadul Muntaxa Mbakke xalifatul aam li taifatil muridiya waaye nag di ñaanal bu baax sëriñ Cheikh Jëmm Fall mi toog toogaay maam Cheikh Ibra noonu nii la ñuy siyaaree mboolem koo xam ne yaa ngi ci biir daara ëttu waxtaane aji màgg ji di la jox sa yéeguwaay ak sa àgguwaay bi nga amee ci téere bii waaye bi nga amee ci borom Tuubaa di bëggee ñëpp bàyyiwun kenn di amaan mbégte di tabbisiwaat ci liggéey bu màgg bu tedd bi nu àndoon ak yéen ci seen xasida ak jaalibatal maraaxibi fii aajilin ka xaajilin li raaxibi muy xasida ak weer wi nu fas yéene ko di ko waxtaane tey jii di altine nag muy seen ñaareelu jotaay wala ñetteelu jotaay boo xam ne ñi ngi koy ànd ak yéen di ci waxtaane téere bu màgg bu tedd bii di sayyidina jaalibatal maraaxib kon su ko defee rek dañuy àndaat ak yéen rek ci téere bi neem sopp na borom Tuuba kon ñi ñu toppoon ca jotaay bu njëkk ba ak jotaay bu ñaareel bi waxoon nañ leen téere bii fan la ko baax ki binde muy ci géej gi ci géejug Mayomba ci ginnaaw bi nga xamee ne dem na ci tukki bi ba mu am ñetti at waxoon nañ leen ne itam atum way sasin la ko bind waxoon nañ leen itam ci weeru saxbaan ak rajab la ko bind ci rajab ak saxbaan waxoon nañ leen itam wuute yi am ci téere bi ak li ko indi waxoon nañ leen itam téere bii di sayyidina jaalibatul maraaxib ginnaaw bi ko ku baax ki bindee bindaat laalaat na ko ci Ceyeen Jolof ak Njaaréem leeral nañ leen itam tur yi nga xam ne moo am ci téere bii di jaalibatul maraaxib muy turi maxnaa waaye noonu itam lañ leen leerale ku baax ki ni mu def téere bi tey jii nag di ñetteelu jotaay nu fas yéene ànd ak yéen ci téere bii di jaalibatul maraaxib dañuy fas yéene nag tey dugg ci biir téere bi muy ku baax ki ni mu wayee téere bi ci xarañte maanaam ci ginnaaw bi nga xamee ne julli na ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak ay ñaan ba dugg ci téere bi ba présenté boppam ba jàll ci téere bi ni mu ko defee ci luzumu mala yalzam bi mooy pitagolosi ak itam jinaas bi nga xam ne itam noonu la wayee téere bi ak itam ni mu indee a'uuzu billahi mina seytaani rajim ci bi téere bi ak it ni mu indee bismillahi rahmaani rahim mooy xasbala bi ak basmala bi waaye noonu itam lañ leen di indilee ni mu ci indee at mi nga xam ne ci la feeñ jamono ak at mi nga xam ne ci la ñibbi ci saaxir suñ bët yi noppi koo gis ak at yi nga xam ne moom la fi am ak turam wi nga xam ne indi na ko ci biir téere bi ak yaara banaa itam ni mu ko defee ci luzumu maa laa yalzam ak yeneen ak yeneen yoo xam ne su fekkee waxtu yu may nanu ko itam danañ ko indi ndax lu baree bari danañ ko tënk ci jotaay bi ndax jotaay bii nu jëm ci la ñuy tëj nag waxtaan wi fas yéene yaatal téere bi jàll ci beneen ñu dugg ci nag téere bi nag ni ko ku baax ki defee
ci ginnaaw bi nga xamee ne def na tarjumaan di njëkk ji ak tarjumaan ji mujj ji waaye nag tarjumaan ji njëkk ji moo mujj gu mujj gi tarjumaan ji mujj ji moo njëkk gu njëkk gi maanaa tarjumaan ji ngay njëkk jot tam tàmbalee ci bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa alihi wa sahbihi waktub lahu alayhi salatu wa salaamu bi hada nasmi adada urufihi mutlaqan busaratan qalidatan abadan amin wa hab li kulli man yaqru'uha saadatan wa barakatan wa xaafiyatan fi daarayni amin ya rabbal alamin tarjumaan jigéen njëkk jot moo mujj gu njëkk gi waaye nag ginnaaw bi lañ ko toftalaat ci bopp bi mu tàmbali xasida gi ndax ku baax ki mi ngi ko defee njaareem sëriñ xaafiyatu la gis mu yor téere bi mu ne ko loolu nga yor lan la mu ne ko sa téere bi ñuy wax jaalibatal maraaxib mu ne ko ndax mokkal nga ko sëriñ xaafiyatu ne ko waaw mu ne ko jar na ko borom Tuubaa nag lu doy waar la daan na ko indi nag ma dolli leen ci ab neexal ci la ci defee tarjumaan ji ma jàng léegi ba ñaanal ki nga xam ne mooy jàng téere bi wax ne wa hab li kulli man yaqru'uha sahaadatan wa barakatan wa xaafiyatan fi daarayni képp koo xam ne jàng na téere bii na nga ko may barke ak xaafiya ak tex ak ñaari kër yi goo xam ne sahaadatan laa saqaawat ba'daha moom lay doon waaye nag moo mujj gu njëkk gi waaye nag moo njëkkaat gu mujj gi mu ñëw nag ci ñaareelu tarjumaan ji nga xam ne moo njëkk a'uuzu billahi min ashaytaani rajim wa inni a'uudu bika wa suryataha min ashaytaani rajim rabbi a'uuzu bika min hamasaati shayatin wa a'uuzu bika rabbi an yaqduruun daal di muslu ci saytaane ak i sëtam ak i jax-jaxem daal di wax ne bismillahi rahmani rahim allahumma bi haqqi wajhillahi taala alkarimi salli wa sallim wa barik ala sayidina wa mawlana muhammadin wa alihi wa sahbihi wa farrihu abadan daane bi haasihi almuqaddamati wa adqili muqaddama bii wa adqili surura alayhi sallallahu taala alayhi wa sallam muy téere bi fësee naa ko way muy mbégum yonent bi alayhi salaatu wa salaam biha abadan wanfax biha kulla man aabaha wa kulla man iqtana biha aw ahana ala tansiliha amin ya rabbal alamin bi mu defee loolu nag sëñ mi nag tàmbali nag ba tey mi ngi tarjumaan ji moom mi bëgg a wax nag wax ji mu bëgg a wax ne nag kii wax lii xaar ma wax leen ki mu doon bi mu agsee foofu nag daan ne bismillahi rahmaani rahim daan ne yaqulu mel ne aji laaj daa taxaw ne ko waaw yow mii bëgg a wax yow a kan mu indi ñetti turam yi gën a siiw daan ne kii di bëgg a wax ju rëy ji mooy Abdullahi muy tur wi nga xam ne moo gën a siiw mooy tur wi nga xam ne meloo la ci moom waaw xaaban maqaami an siwal baaxil karim wa innani abdun xadimun daane kii bëgg a wax mooy Abdullahi su ngeen ko xamul dëgg-dëgg kookee waxuwa ahmadu mooy ki nga xam ne moo doon rasulillahi salaa sallam arfan bi arfin lil mustafa nawaytuma yujaddidu sunnatuhul xarra wa inni ahmadu inni ala ahmada rabbi ahmadu fadlan wa xayru xawli inni ahmadu kon kii bëgg a wax mi ngi tudd ahmadu ba tey xamagul la de mu ne su ngeen ko xamul ba tey koo kii xaddiimu man sumaatahoo muhammadu koo kii mooy aji liggéeyal kan ka tudd muhammadun muy muhammadu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam ñu ne ko waaw ñu ngi lay doog a xam mu tàmbil nag bismil ilahi wa huwa rahmanu wa huwa rahimun qaadil amaanu ñu wax ne looy dugg da ngaa war a tàmbale ci bismillahi rahmaani rahim mu ne kon nag bismil ilahi wa rahmanu wa huwa rahimun qaadilil amaanu muy bismillahi rahmaani rahim kon sëriñ bi tàmbali nag ci tur yàlla daan nag alhamdulillahi alal kitaabi maa safihi musbihi tab daal di sant ci yàlla ci téere bi ci alquran sayyidina muhammadin xayri wara man qaadili xidmatuhu wa suwara di julli ci yonante bi summa salatullahi wa salaamu ala lasi min lahu aqlaamu sayyidina safihina muqaddami inda lasi tasku la day xidami ba tey mi ngi ak yonante bi muhammadin wasilati wa junnati anil ahadi wa asa wa jannati nga xam ne noog topp waalihi wa sahbil abrari fil haali wal maali bi takraari bi mu waxee noonu daan ne haza wa xasbi xidmatun taqarru
aynu nabi biha kama tabarru yéene naa nag ab liggéey boo xam ne liggéey bu rëy lay doon. mu tàmbalee wax nag présenté nag lim jubloo def nawaytu min salaami xidmatun tasur musafaan bihi kufitun ma xasur ba ci ni nga xamee ne noonu la waye téere bi baxru bi mu ko waye muy baxru rajas moo tax mu ne urju satan abidatan lillahi maal kitaabi wa rasulillahi nee na rajas wii di jaalibatal maraaxib nee na day jaamu yàlla moom xasida gi maal kitaabi wa rasulillahi nee na ànd ko ak jëmmi alquran ak yonente bi alayhi salaatu wasalaam moom téere bi rek moom jëmmi téere bi rek day jaamu yàlla nit ñëpp yi jaamoo yàlla moom téere bi di rajas bi mu bëgg a way muy sayyiduna jaalibatal maraaxib mel ne aji laaj da koo laaj na ko waaw googi nga wax nu mu tudd mu ne sammaytuha maa ko tudde jaalibatal maraaxibi fii aajilin ka xaajilin li raaqibi tudde naa ko bijjikaay xemmem teefi ci teew mu teew muy bijjikaay xemmem teefi ci lu gaaw a gaaw ak ci lu yeex a yeex ci àddina ak àllaaxira mboolem lu waaye xemmem lu mu rëy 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 Sëñ Tuubaa nee na téereb jaalibatal maraaxib bi moo koy wuññi moo koy bijji moo koy génne mu tàmbali xaddin saraftu lil muraadi qaayila maa safayi baa itan aw qaayila waxoon nañ leen itam téere bi sëriñ bi def na ci julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam moo tax mu ne inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman daan ne labbayka rabbi wa saxadeek wa xayru kullahu beedeka abduka raaji bayna yadayka musalliman ala akramil xalqi ladayka qailan kon li tàmbalee ca bismillahi rahmaani rahim bu njëkk ga ba ci akrim xalqi ladayka qailan loolu lépp tarjumaan la waaye ba tey duggagut nag ci téere bi ngir fas yéene tàmbali liggéey bi la ko yàquna abdullahi ba ci ala akramil xalqi ladayka qailan lépp tarjumaan la ndax day présenté li mu bëgg a def ak di sant ci yàlla julli ci yonent bi wax ne téere bi mooy lan ak ni mu ko bëgg a defee loolu mooy muqaddama bi nga xam ne moom la jiital ci téere bi léegi nag fas yéene nag tàmbali téere bi jaalibatul maraaxib tàmbali leen wax nag ni nga xam ne noonu la defee téere bi muy defin wu yéeme muy luzumu maa laa yalzam bi nga xam ne moom la ko baax ki defee téere bi nga xam ne moom la ba mu fees dal muy xariñu sëriñ bi muy lu jafe loo xam ne ku dut Sëñ Tuubaa mënoo ko nga xam ne noonu jëmmi téere jaalibatul maraaxib li ko tàmbalee ci yaara banaa ba ci alal muxtaari fi rasuli ba ci yan jàngale lépp lu maa laa yalzam la kon ñu dugg ci ni ma ko defee dëgg wax ji nag mi ngi tàmbali ci yaara banaa yaara banaa yaara banaa yaara banaa yaara banaa yahi banaa amartana bi an nusalli ala sayyidina manil bariya taala waaye lan mooy luzumu maa laa yalzam nga xam ne moom lañ bëgg a tàmbaleen dugg ci mooy yaqulu abdullahi wa huwa ahmadu xaalonku miim deel xaddimu man sumaatohoo muhammadu xaalonku miim deel loolu mooy luzumu maa laa yalzam loolu nag xariñu ku baax ki ci mbind la waaye su fekkee way rek lañ la may mooy soo waxee xabbu njëkk yi mu daanoo deel liñ la may rek mooy weneen xab bi nu mën a mel rek na daanoo del waaye sëñ bi nim ci soo xoolee xaalonko mim del loolu mooy luzumu maa laa yalzam noonu la xasida gi demee nag ba mu jeex tàkk bismillahi wa huwa rahmaanu wa huwa rahimun qaadalil amaanu miim alif nuun alhamdulillahi alal kitaabi maa safi mushibil itaabi taa tombe alif baa sayyidina muhammadin xayril wara man qaada li xidmatuhu wa suwara moom waaw raa alif loolu mooy luzumu maa laa yalzam bi te ku baax ki nga xam ne moom moo fees dell xasida gi ak ni mu ko defee jinaase loolu dinañ ci ñëw ca kanam nga gis luzumu maa laa yalzam bi ni mu ko indee ci ñetti yaara banaa yi nga xam ne indi na ko ci biir téere bi di jaalibatul maraaxib maam ñetti yaara banaa yoo xam ne da koo tëral ak ñaari yaara banaa yoo xam ne da koo taxawal loolu mooy yaara banaa gu njëkk gi yaara banaa yahi banaa amartana bi an nusalli ala sayyidina man bari taala ba mu ko indee ba ci ñaar fukkeelu bayit ak ñaar mu indiwaat yaara banaa ci ñaar fukkeelu bayit ak ñett indiwaat yaara banaa
yaa rabbana yahibana daal ne salli wa sallim sarmadan ala nabi sayyidi kulli aqrabin wa ajnabi nga xam ne bi mu defaatee loolu daa doxalaat dem ba ca kanam ba ci ñeent fukki bayit ak juróom soo ko booleeg lu njëkk la mu jox la 145 bayit lépp sëriñ bi defaat yaa rabbana yahibana muy ñetti yaa rabbana yoo xam ne dikk na ci biir téere bi ci diggante yooyu waaye nag bi mu demee ba ci 486 bayit mu soppi ko maanaam mooy li ma wax ne ñaari da ko ñett yi da ko tël ñaari da ko taxawal bi mu agsee foofu nag mu tëral ko ñett yu njëkk yee moom da koo tëral bi mu agsee ci 486 mu bàyyi soppi ko tëral ko mu indi ko ci juróomi bayit yi day def yaa rabbana salli wa sallim sarmada ala nabi silmasaya ahmada yaa rabbana salli wa sallim abada ala rasuli wa sururi abida yaa rabbana salli wa sallim kullahin ala nabiyika imami salihin yaa rabbana salli wa sallim fi abad ala qalilika siraji man abad yaa rabbana salli wa sallim sarmada ala lasi sammaytuhu muhammada nga xam ne yaa rabbana gi yaa rabbana gu mu ci wax rek la ca topp ci yonent bi la jëm maam la ci day julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu indiwaat yeneen juróomi bayit daal defaat nag yaa rabbana wajji salaatan bi salaam liman lahu wahabtu afdal kalaam yaa rabbana awi salaamil xadim ila alladi situloo xayra xadim yaa rabbana xali salaamayka liman wahabtu li bi jaay xayra aman yaa rabbana mudda salaamayka bila nihayatin liman salaati qabila yaa rabbana bassir xalilakal habib bi xidmati wa kulla saalihin labib yaa rabbana wu njëkk gi ci yonent bi alayhi salaatu wala jëm la ca topp yaa rabbana gi nag bu mu ci wax la ca topp ci boppam la jëm lu mel ne yaa rabbana awi salaamayil xadim illa la si surtout xayra xadim loolu sëriñ bi la yaa rabbana xali salaamayka liman yonent bi waxabtali bi jaay xayra aman di sëriñ bi nga xam ne noonu la ko defee nga xam ne diggante ñaari yaa rabbana yi juróomi bayit moo dox seen diggante waaye yeneen juróomi yaa rabbana itam juróomi bayit la ko def muy soo ko xoolee rek soo koy wàññi ci taxawaay danaan yaa rabbana nga xam ne sëriñ bi noonu la ko defee ci luzumu mala yalzam bi waaye xoolal bi mu ne yaa rabbana basir xalilakal habib bi xidmati wa kulla saalihin labib daa indi amin mel ne ku doon ñaan nag léegi di nangu ñaan amina yaa rabbi bi àqi wajhika yaa waahidan laysa yarumu sibhuka nga xam ne yaa waahidan googu rek soo ko xoolee ab junj la am na lu ci sëriñ bi dëxëñ am na lum ci wax ndax li ko tàmbalee ci amin yaa rabbi àqi wajhika ba ci sannas maqaarixan bihi yan jaxali fukki bayit la ak juróom-ñeent 19 bayit soo adadee yaa waaxidan googu mu jox la fukk ak juróom-ñeent nga xam ne moom la ci sëriñ bi di junj waaye bi mu agsee foofu nag sëñ bi daa bàyyi waxin woowu ci lusum malaaya sam bi indi nag laamiya soo xoolee sax day mel ne dala koy junj nag ci jeexantalu bayit wi muy wa alihi wa sahbihi walta jaxale nga xam ne laamiya la sa nas ma xaarixan bi yan jaxili daal di indi nag baxru basit mu yaama amarta nga xam ne soo ko xoolee fukki bayit la ak ñett yaa man amarta sayul imaani kulluhum bi an yusallu ala al muxtaari fi rusul gis nga laami yara noonu la ko toppoo nasman li wajhika yaa man xat maa kasali wala taruda layaada li min al amali waqut bi xayri xanaa in lii bihi amali yaa man bi sutu sa hadin walam amili yaa xayri hadin hadani afdala subuli alayhi xayru salaatin min ka xan qibali wala tarudannahu yaa musibal alali wala tarudannahu yaa musibal xalali bi xaqi wajhika xaqi xeqili raja anili bi xaqi wajhika xaqi lii raja anili wamal tamassu bi jaahil muntaxa anili wa basiran bi nasmi afdala rusuli nga xam ne laami yàlla ko def di fukki bayit ak ñett nga xam ne noonu la tëralee xasida gi ndax xasida gi maam sëriñ bi da cee wane boppam ci xare ñu mbindam waaye da cee wane boppam ci matam waaye da cee wane boppam ci wéetam waaye itam da cee wane boppam ci ne nu ma neex defee soo xoolee yaa rabbana yi nga xam ne dëkk na ci muy juróomi yaa rabbana yi sëriñ bi mi ngi lay junj
juróomi rabbana yi nga xam ne moo nekk ci alxuraan nga xam ne moom la ci jubloo indi mooy rabbana ma xalaqta hada baatilan subhanaka faqina asaaba naar rabbana innaka man tudxilu naara faqad ansaytuhu wa ma li salimina min ansar rabbana innana samihna munadiyan yunadi lil imaanin an aminu bi rabbikum fa amanna rabbana faghfir lana sunubana wa kafir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'a al-abrari rabbana wa atina ma waxatana ala rasulika wala tonsina yawmal qiyamati nga xam ne juróomi rabbana yooyu moom lay junj ci biir téere bii di Jaalibatul Maraaxib waaye nag indiwaat na ko moom rabbana yooyu indiwaat na ko ñeenti yoon ci biir téere bi ak benn boo xam ne rabbiya la ko daanele ndax loolu mooy yaa rabbana salli wa sallim sarmada ala nabii wa rasuli ahmada yaa rabbana yaasal aradi wa sama salli dawaman maa taslimi sama yaa rabbana salli ala maxsuusi bil insi wal maj ala maxsuusi yaa rabbana salli wa sallim sarmada ala karimi kullu qad humida muy ñeent yaa rabbana yoo xam ne dikkat na ak wa alihi wa sahbihi wal anbiya wal mursalin wa takun li rabbiya ak benn ak bu mu daanee rabbiya waaye ni mu indee lusu maala yel sam bi noonu itam la indee jinaase nga xam ne xasida gi jinaase la fees dell daa am lu ñuy wax jinaasatu taam ak jinaasatu xayru taam nga xam ne sëriñ bi def na ko ci xasida gi loolu mooy muhammadin wasilati wa junnati xanil ahadi wal asa wa jannati gis nga wa junnati wa jannati loolu mooy xayru taam jinaasatu xayru taam waaye xaddin saraftu lil muraadi xaa'ila maa safaay bàyyitan aw xaa'ila mooy jinaasatu taam nga xam ne xaa'ila muy ñaari xaa'ila yëpp ñoo bokk nu leen bind waaye bokkunu lu muy firi amartana bi an nusalli ala sayyidina mani bari taxala ñaari xalaa yooyu itam ñoo bokk lu ñu leen bind waaye bokkunu firin bokkunu maxnaa bitaa yi wajji tawaafuhu ila xayri jihati yaa xafisan bi ila moom itam noonu wasalliyan maa salaami tayyibi ala lasi samaytuhu bi tayyibi moom it ñaari tayyibi ñoo bokk nu ñu leen bind waaye bokkunu maxnaa bokkunu firin salli ala nadbin sumaahu naasiru yaa man bihi ilayya yanhu naasiru moom itam ñoo bokk nu ñu leen bind waaye bokkunu firi nga xam ne jinaase boobu la ci sëñ bi ba ci boobu kitaabati rabbi kulla mutaali'an li wajhi rabbi nga xam ne ñaari rabbi li ñuy nduróo bokkunu lu ñu firi wa bi kitaabati ya ti sama téere bi rabbi yow sama borom yaral ma ci rabbi yow sama borom rabbi ki nga xam ne moo koy jàng waaye ñaari rabbi li ñuy nduróo bokkunu aw firin nga xam ne noonu la ko topp ba ci yaa rabbana salli ala maxsuusi bil insi wal majji ala maxsuusi salli wa sallim ala safihi salli wa sallim ala fasihi béykat lisaani mun si la fasihi salli ala muxtaari xayri naasi yaa xayra man uri bi jinaasi gis nga jinaasi boobu moom la junj foofu ci bëy woowu mooy salli ala muxtaari xayri naasi yaa xayra man udriya bil jinaasi waaw nga xam ne moom itam noonu la feese dell ci biir xasida gi kon xasida Jaalibatul Maraaxib noonu la ku baax ki defee xam ne xam nanu ko te man ko ci indi waaye liñ ci wax itam lu mu rëy liñ ci xamut te waxuñu ko mu ëpp fuuf liñ ci xam di ko wax ndax téere yi sëriñ bi ku sëriñ bi xamoo lim ci jublu xamoo lim ci juba wax waaye nag lii ku baax ki moo ko feeñal ci kaw muy loo xam ne xam-xam la waaye nag njariñ la lu nu war a xam war ko jariñoo waaye waxoon nañ leen ni itam xasida gi sekkere basmala muy bismillahi rahmaani rahim sëriñ bi da ko cee def ak sekkere hasbala muy a'uuzu billahi mina seytaani rajim ak yeneen léegi dañuy dugg nag ci ni mu indee a'uuzu billahi mina seytaani rajim ak baatub a'uuzu rek ak baatub bismi rek ak baatub a'uuzu billahi mina seytaani rajim ak baatub bismillahi rahmaani rahim ci la ñuy dugg suñ ci jugee ñëw ci ni mu indee turam ak at mi fi am ak at mi ñëw jamono ak at mi toxale ab liggéey kon dañuy dugg ci ku baax ki ni mu indee hasbala bi ak basmala ci biir téere bi kon hasbala ak basmala moom nag mi ngi njëkk a tàmbali ci a'uuzu rek nga xam ne indiwut billahi mina seytaani rajim waaye a'uuzu rek la indi moom la wax ci waltak finaa bi alifi taxawusi maa ngi saxaasu minhu yaa ma xawisi waltak finaa bi aynihi kulla lain wa kulla maanaam tardoho liyaa moyin waltak finaa bi waawihi kulla awat
wal tuxnina an jaalibaati li xawat wal takfina bi sali kulla sulli wa an xaraamin axnina bi xilli moo lay jox aonsu ndax soo jëlee alifuk bi alifi ak xaynuk bi xaynihi ak miimuk yaa muxin ak waawuk bi waawihi ak zaaluk bi saali moo lay jox aonsu mu indi baatu bismi rek te waxut bismillahi rahmaani rahim mu ne wahab lanaa bi xaqi bàyyil basmala wa siini wal miimi suura kamara mooy basmala baawuk bi xaqi bàyyi ak siinuk wa siini ak miimuk wal miimi moo lay jox ba tey bismi nga xam ne loolu la njëkk indi mu dugg nag ci basmala wahab lanaa bil bàyyi fit daarayni maa yadfaul aarayni wan naarayni mooy baawuk bismi wahab lanaa bi siinihi saada fil aali wal aati wa xalqal xaada mooy siinuk bismi wahab lanaa bi miimihi milkan yasur wa bi yasirin ahdina xama asur mooy miimuk bismi wahab lanaa ilaanatan bil alifi bi xayri xisaani wa nawir mu alafi mooy alifuk allah wahab lanaa bi laamin lutfan xaajila maxat bu saarate wulufan ajila mooy alifuk mooy laamuk allah xat xuttali bi alifil maq fii naylal maqaamaati ola bi tey mooy alif gu dog gi nga xam ne moo nekk diggante bi ñu koy jàngaale te ñu koy bindaale ñu koy jàngaale te duñ ko bind moom la dugal ci alif gu dog googu muy xat xuttali bi alifil maq fii naylal maqaamaati ola bi tey loolu moo lay jox bismillahi waaye nag indiwut xawuk mooy asaqeruk allah gi indiwu ko kon di ko tàmbalee waxal naa bil bàyyi ba ci xat xuttali bi alif maq fii loolu bismillahi rek la waaye nag xawuk allah gi indiwu ko ndax daa def avance indi bismi daal di indi bismillahi rek moo yem ci xat xuttali bi alifil maq fii naylal maqaamaati ola bi tey kon loolu mooy bismillahi rek waaye xawuk asaqer indiwu ko mu demaat ba ci kanam daal di indi avance billahi la indiwaat mina shaytaani rajim loolu la wax ci bi xormatil alifi fi taawusi xad li leena ngesmata yaa maxawisi bi xormatil xayni tajaas abada bi xormatil waawi ilaya wajiha bi xormatil jali azilla kulla man bil bàyyi wala may ni bil bàyyi wala may ni xëbli baraka waliyaha bil haayi wam naa bi xaqi miimi wadur bi xaqi nuuni kulla man marat bi alifi shaytaani nga xam ne bi alifi shaytaani waaye indiwu nag siinuk bi alifi shaytaani indiwut siinuk shaytaan mu indi bi taa yi waji tawaafu ila xayri jihati yaa xafisan bi ila muy taa uk shaytaan ak bi alifi shaytaani alif gi nga xam ne moo xëcc shaytaani noonu la ko toppoo ba ci bi nuuni du daan li nax wi jamia maasa min kari wa kun li yaa samia loolu mooy shaytaani mu indi nag rajim moo tax mu ne bi alifi rajim ashub dora jaa bihi loo wasan sin sarra bi laamihi loo mala matasrifi wal tak fi nii woofu aadi arifi bi raihi ruddalu ma qasada fiya min ad-darari haysu rasada bi jiimihi sin an yamina abada lima yasu wa man lam yaxbuda bi yaa in yasuqo li xayri alwahidul qaharu mootal xayri bi miimihi maati awliya xayro wali sox suliya moo lay jox a'uuzu billahi mina shaytaani rajim waaw kon noonu la ko toppoo ba tey kon li ko tàmbalee ci bi xormati alifi fii taawusi xaj lee la xesmata yaa maxawisi ba ci bi miimihi maxantaxa awliya xayruhu wali yaquudu suliya loolu mooy a'uuzu billahi mina shaytaani rajim léegi nag mu indi bismillahi rahmaani rahim kon a'uuzu bismillahi mu indiwaat a'uuzu billahi mina shaytaani rajim doogu indiwaat nag bismillahi rahmaani rahim muy basmala loolu nag moom la tàmbalee ci wali yahab bil baayi ahsanal baqa ujubatan li kulli natbin sabaxa wali yahab bi shiini shiran asuma yaa muxnin an kulli man taxasama wali yahab bil mi maxwa masadar minni min allasi yu addil kadar wali yahab yaa rabbi ikraman ahad bi alifillahi karimul tahat waliya bila may ni hab lut fay ni min ka jamilin maasir fay ni waliya bil haayi habiyatal jamil yaa man li maalam taddila su amil bi alifi rahmani li ijaba
hab yaa badi'an jaalibi najaaba waliyaka bilaamihi lisaana sidqin wa qul abdan insana waliyaka biraayi ridwaani jadum min xayri suqutin wa hanaa in yaa xadim waliyaka bilan ahsan baari'a yaa man liba bi ajrata daari'a waliyaka bil mimi milkan ajila bila insani suma mulkan ajila wa muddali bi alfi matluba yaa waaxidan la yadli quluba waliyaka bin nuuni nuuran yastaxu wa minka nafan biridan la yuqtaxu waliyaka bi alifi rahimi ikrama sil hubbi wasi tarhimi billaami waraa'i wa qullil qarada waliyaka bi aihi hibaa muhnin yuwalli man yasatibaa waliyaka lisaani sikkin warida biraa'i war billaami waraa'i wa qullil qarada waliyaka bi aihi hibaa muhnin yuwalli man yasatibaa waliyaka bi yaa'ihi yusan bila husrin wa kulli askuran waqbala waliyaka bi miimihi ma'al huyub jamiha tayan wa xilman bil quyub moo lay jox bismillahi rahmani rahim bayit woowu ba ci bayit wi moom la tënke bismillahi rahmani rahim waaye nag yaa ngi gis mooy bi xaa i bi yaa i bil miimi xaa lonkuk rahim ak bi yaa ihi mooy yaaw gi xëcc rahim bi miimihi mooy miimuk rahim nga xam ne noonu la ko toppoo bil miimi bi alifi bi nuuni bi rahmaani nga xam ne mooy li ko tàmbalee bi alifi rahmaani mooy alifu rahmaan bi raayi mooy raagu rahmaan dégg nga bi xaayi mooy xaagu rahmaan bi waliyaka bil miimi mooy miimug rahmaan wa muddali bi alifi mooy alifi gi xëcc rahmaan waliyaka bi nuuni mooy nuunug rahmaan nga xam ne noonu la ko toppam mi bismillahi rahmaani rahim waaw bil baayi bi shiini bil miimi mooy bismi waaw bi alifillaahi mooy alifuk allah waliya bilaa may ni mooy laamuk allah bil haayi mooy hawuk allah te indiwu tam alif bi na ci diggante boobu waaye nag indiwaatut xat xuttali bi alif maxfi yi alif la googu indiwaatu ko ci allah googu waaye nag indi na asa maanaam fee indi fa hawuk allah indi fa alif gi nga xam ne dana koy jàngale te duñ ko bindaale waaye nag fii nag mu indi fi hawuk allah te indiwu fi alif googu ñoo ngi jéggu nag ci waxtu gudd bi waaye nag téere bi moo toll noonu ndax lenn lu ci nekk itam day aajoo taxaw ci leeral ko ba mu leer nga doo ko jàll te itam liñ ci yéenee wax bëgg nañ ko wax balaa noo ñaan kon mi ngi yem ci waliyaka bi miimihi maawal xuyub jamiiha tayyan wa ilman bil xuyub ni mu indee basmala bi ak hasbala ci ni mu ko tënk ci bayit yooyu ma wax léegi waaye baatub basmala rek ku baax ki indi na ko ñeenti yoon ci biir téere bi baatub hasbala itam indi na ko ñeenti yoon ci biir téere bi soo xoolee yaa xayra munsilin waqaa bi hasbala wa xayra munsilin aba bi basmala wansur alayna barakatil basmala wal tuxnina an haswatin bi hasbala wa hab lana bi xaqi bail basmala wa shiini wal mimi surural kamala bi hurmatil basmalatil mubaraka yaa man lahu xalqu bila musharaka wal taqini masa ani bil hasbala wali yakun mubashiran bil basmala nga xam ne kon ñëw na ci kon juróomi yoon moom baatub basmala hasbala itam ñëw na ci ñeenti yoon indi na ko ci biir téere bi moom ku baax ki waaye baatub allah nga xam ne mooy tur yàlla wu sëriñ bi indi na ko ci biir ñaar fukki yoon ak juróom 25 fois indi na ci baatub allah waaye julli ci yonent bi itam def na ci 198 téeméer ak juróom-ñeent fukk ak juróom-ñett yoo xam ne julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam muy ay salawaat la ci sëriñ bi indi ci biir téere bii di Jaalibatul Maraaxib nga xam ne baatub Muhammad rek indi na ko fukki yoon ak juróom benn muy 16 fois ci biir téere bi waaye su fekkee nag dañ cee boole yi nga xam ne moo ne ci tarjumaan ji yëpp dalay jox 201 maanaam ñaar téeméer ak benn ci baatu Muhammad yoo xam ne sëriñ bi indi na ko ci biir téere bi di Seydina Jaalibatul Maraaxib kon su ko defee dañuy dugg rek ci ku baax ki ni mu ci indee date de naissance maanaam turam ak ni mu présenté woo ak itam kañ la ñëw jamono ci saaxir indi na ko ci ak itam kañ la ñibbi maanaam toxal ab liggéey ci saaxir
ak itam ñaata at la fi am ci saahir loolu ci la ñu bëgg a dugg su ko defee daanaka rek su jeexee yi ngi ciy tegaat rek mooy tëj waxtaan bi ñu mën a ñaan. soo tàmbalee xës dëgg rek da ngay gis ne kon turam ñëw na ñu njëkkanteeg waxtu wi muy ñetti turam yi gën a siiw muy Abdullahi ak xaddimu rasul ak Ahmadu. Abdullahi mooy melo wi xaddimu rasul meraay la Ahmadu mooy turu cosaan bi muy yàqula Abdullahi wa huwa Ahmadu xaddimu man sumaatuhu Muhammadu benn bayit ñetti tur kon turam ñëw na at mi nga xam ne moom la feeñ jamono ci saahir muy atum saraa indi na ko ci biir soo demee ci wa alihi maa sihaabil xiyara wa basiran bi asran wa basara kon wa basiran bii moo lay jox 1270 nga xam ne 1270 ci hijriya la feeñ jamono moom sëriñ bi moo tolloog atum saraa lakum mina diini kenn ku nekk xam ne waaw 6 la yaa fukk la siin ñaar téeméer maam seen soosu ñaar téeméer la raa 200 la nun googu mi nga jox 50 baagi jox la ñaar yaa ngi xëcc bii moo lay jox 10 soo ko arrêté mu jox la 1270 kon ci la feeñ jamono moom sëriñ bi kon indi na ko ci biir. noo ngi jégul nag ci vocal boobu ni nga xamee ne noonu la indee at mi nga xam ne moom la ñëw jamono ci saahir noonu la indee itam at mi nga xam ne moom la làq suñu ba ci saahir loolu nag mooy ni ma ko waxee léegi at moom mi ngi tolloog bayit wii muy waalihi wasax bihi sumuusi yaa baaqee naama ani rumuusi loolu nag ci hijriya 1346 moom la lay jox 1346 yooyu ci la feeñ maam ci la làq suñuy bët ci saahir waaye itam at yi nga xam ne itam moom la am ci saahir muy 74 ans moom itam noonu la ko indee ci biir téere bi ci bayit wi yaasa aradi wa sama salli bila xaddin googi day tolloog 74 soo ko arrêté muy 74 ans yi nga xam ne moom la am ci saahir xaraaman xidmati xat xabila mu mel na nag danoo wax ne atum dem ak atum ñëw ci saahir at mu ci nekk du matam at moo tax duñ ko ci boole moo tax mu doon 74 ans am nañu itam 75 ans waaye taarix itam moo demee noonu kon sëriñ bi itam ni mu doonee 74 indil na ko boppam ci aw bayit ndax nee na bépp jaam boo xam ne yàlla sàkk na la am nga aw saar ci biir alxuraan woo xam ne mooy tolloog aaya mooy tolloog sa limi at daane man Ahmadu nag sama saar ci biir alxuraan mooy sóoru tanzil soo ko wàññee moom itam 115 lay jox sëñ bi itam nee na mooy sama saar wax na ko daan ne li kulli abdin min alqurani suratuhu wa surati min kitabillahi tanzilu kon man sama saar man Sëñ Tuubaa ci téyeb yàlla bi mooy suratu tanzil mooy sama saar moo tolloog sama yéen at ci saahir kon mu dëggal ne kon 74 yooyu moom la am ci jamono ci saahir kon noonu la ko indee ci biir téere bi di Jaalibatul Maraaxib fi ay ji dañ kaxaaji laaxib kon day mel ne indi na turam indi at mi ñëw jamono indi at mi ñibbi ci saahir indi at yi mu fi am mu indi ko ci biir téere bi loolu nag màggug téere bi ak kaweeg téere bi ak sëriñ bi itam bàyyi xel téere bi ak nim ko màggale loolu moo tax yooyu mën cee ñëw su ko defee dañuy daanele rek xasida gi waxoon nañ leen ne leen xasida sant la waaye xasida jihaad la ndax daa boole sant ak jihaad ak xidmati li rasul ak maanaam ca xamdu ak sukuru ci sant ak liggéeyal yonent bi ak julli ci yonent bi waaye mu def ci sekkere basmala ak hasbala mooy a'uuzu billahi ak bismillahi kon xasida gi daa boole yooyu bu dee xitma sëñ bi wax na ko fu bare bari ci bi téere bi sayyidina muhammadin xayril wara man xaadali xitmatuhu wasu wara kon xitma la sayyidina safihinal muqaddami hindallati tasku la day xiddami ba tey nawaytu min salhaami xitmatun tasur gis nga ko musafaan bihi duhutun maasur hasa wa xasdi xitmatun taqarru kon xasida xitma la ayna nabi biha kama tabarru qad rumtu min rabbil baraya xitma liman bi jaahi kafaani satma dégg nga xam ne xitma gi ni mu ci dikke waaye xasida gi xasida tudd yàlla la sëriñ bi indi ko ci biir ba tey salli ala nabi sumahu shakiru musalliman yaa man lahu mashakiru salli ala ma ismuhu musakiru yaa saakir la dek habdan yaskuru
noonu la ko defee di ko def ba ci maliku yaa xuddus yaa xasisu salli ala man ismuhu xasisu nga xam ne turi asmaul husna yëpp itam sëñ bi indi na ko ci biir téere bi yenn ci saari alxuraan itam indi ñëw na ci biir téere bi lu mel ne musammilu mudashiru yaasin ak yu mel noonu waaye nag xasida sant yàlla la askuruhu sukkuran yajuru sayda bisrin wala yajuru naxwil kayda hamdan wa sukkuran laa samal burura rabbil wara wasansaxal xarura nga xam ne santu sukkuru ak santu ko hamdu loo sukkuriya baxda hamdin xaaridi yaa aaliyan xanu waladin wa waridi wa ayis laxina min janabi yaama loo sukkuriya saidna bi uskur bi fadlika sax yi wadda yenn bi yaaman bi shotu sahadin walam amili noonu la ko waxee ba ci sukkoon la dayka zannisaam nga xam ne xasida ak sant la ba tey waaye xasida ak jihaad la nasman mubarakan yaqil ataba kamal la si kaabnen asaba loolu jihaad la wajaxal xilaami wa miladiri ila wa rasuli jannatan xan kulillah loolu itam jihaad la wa alihi wa sahbi xuduli yaakaar ishraak wa tabdiri moom itam jihaad la kama jihaadi wal bu yuxen madiya jaxaltaha xayra masaaxin radiya nga xam ne moom itam xasida ak jihaad la waaye nag xasida ak ñaan la ba tey ndax mboolem wacc xal yi ngeen gis ci biir lu mel ne waccal bi xaq ci kal karimi yaa waaye bu la nga xamante wa takrimi mboolem wacc xal yëpp rek xasida ak ñaan la moom xasida gii di xasida ak Jaalibatu Maraaxib waaye nag xasida ak tudd yonent bi ak tagg ko tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam wasalliyan wasalliman yaa saahiru ala muhasanin sumaahu taahiru salli ala mubaliqin mawsuli alwasili saafi wasi tansili nga xam ne noonu la ko toppoo salli ala miftaahi rahmati doxe miftaaha jannati musila bi dax nga xam ne yooyu yëpp rek ay tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam tagg ay tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam la waaye nag moom itam julli ci yonent bi la alayhi salaatu wasalaam moom daanaka bari na ci lool waaye kon dañuy tënk foofu rek li nga xam ne des na ci ajjuma bi ñu jëm nga xam ne ci la ñu war a tëj liggéey bi nag waxtaan ci njëriñul xasida yi te lenn lu ci nekk borom Tuubaa moo ko indi ci biir li ci des ñu mattale ko ndax xaju ci nem soxna borom Tuubaa kon dañuy wàcce suñu kàddu foofu lépp lu ci leer ñu na lépp lu ci dëng ñu na lépp lu ci leer sëriñ bee lu ci jub itam sëriñ bee ñoo ngi boole li ci jub ak lépp jox sëriñ bi waa doxoon na nga jërëjëf ali salli wa salliman ala di taaji ya man bihi fata'adat taaji ay sahibil miqfari wal miqraji wal ali wa sabi sururi raji ay sahibil miqfari wal miqraji wal ali wa sabi sururi raji ya man ala arduka